képp ku partage vidéo bi yàlla na la yàlla may doom ji mokkal alxuraan jox ma loxo bi yàlla na la yàlla sàmm doyal nga xanaa léegi doyaloo mais asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii ci Kaffrine xale bii ngeen di gis moom la ñuy wax Serigne Aliou Wilane moom nag li mu mën ci alxuraan mbokk yi dafa jafe lool maanaam gis ngeen alxuraan ji ni muy toll mu toll ci 604 page boo ko ci wax numéro ba mu wax la aaya ba mu tàmbalee ba pare taril la ko ci tajwid bu neex nag ba ngaa fekk lool kaay leen topp ma maa ngi saako Sénégal gépp partagé leen ma vidéo Aliou bi tey képp ko partagé yàlla nga am doom ji mokkal alxuraanu karim te tege siraat mustaqim na ko Sénégal gépp partagé wan leen ko yeneen nationalité yi xale bi lu yéeme lay def ci alxuraan kaay leen dem fekk lool sëñ Aliou aca nañ dem pare nga bismillah page bu ma la wax numéro bi rek su ma ko waxee di nga xam page bi fu mu tàmbalee aca xool leen kon kaamil yéen a koy gisal seen bopp lii direct ngeen koy am bismillah ma tàmbalee page numéro jël ko bu baax imlaax 281 fu mu tàmbalee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم الله أكبر tajwid bu normal la indi dégg ngeen ko ni mu jàngee yem ma foofu de xool leen tey ba tey page yi bu leen bàyyi benn page xool leen fi yéenay xool tijji naa fii foo ko ci wax ma wax la ko léegi xoolal Aliou maa ngi ci page jël ko baax imla 358 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم ما شاء الله الله أكبر pareegu ma de xaar leen ma gën a tàngal ma gën a yéegal niveau bi sama yaram tàng nag déglu leen xale bi subhanallah allahu akbar aca léegi maa ngi ci page numéro jël ko baax 256 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا جاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ما شاء الله والله te alquran ju wér lay jàng ñu gën a yéegal niveau bi ba tey jëlal fii yow yaa xool rek fu la neex foo bëgg a dem rek dem fa wala ñëwal fii xaar ma dem fi ci suuf sax acca léegi demal page numéro 358 أعوذ بالله boobu jëloon naa ko sànq moom laa jëloon sànq jëlaatal ba tey acca ñu dem page numéro 260 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jël ko bu baax وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار ما شاء الله page bi ci topp مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم ألف لام را bi ci topp ba tey ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين ما شاء الله page bi ci topp ba tey قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين baal foofu yëpp ay waay Wilane ñi sant Wilane yëpp ñu ngi lay sagoo man sax maa ngi sago ci sa sag bi xoolal fii déglu bu baax a baax xaar ma dem ci suuf tuuti léegi maa ngi ci page 417 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنذيقن الذين كفروا ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون الله أكبر ban moo ci topp يا أيها النبي اتق الله ما شاء الله léegi bi nga waxoon sànq ولنذيقنهم bi nekk ci ginnaawam ban la ولو ترى إذ المجرمون ما شاء الله ba tey bi nekk ci ginnaawam lan la ألف لام ميم الله أكبر ñii ay machine lañ wala lu mu doon da ngeen a yaakaar ne pare naa pareegu ma de jëlal ba tey ñu yéeg ci kaw c'est que mi ngi woon suuf ñu dem ci kaw léegi page 92 jëlal ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم acca الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ما شاء الله maanaam page boo wax numéro bi xale bi xam na lu mu tàmbalee imlaax bu la neexee nga jël beneen page waxal bii rek waxal bi 107 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به ما شاء الله yàlla na la yàlla barkeel waaye ma ne la yow mi yàlla na la yàlla barkeel doyal nga wala ñu dolli yaramam tàng na moom fi mu toll nii bëgg nañu dolli nañ dolli rek nañ dem ci page la ni 200 yi wala 300 yi
acca nañ dem 100 et quelque voilà léegi maa ngi ci 122 أعوذ بالله أتجلى من سنة الشيطان acca الرجيم jëlaal kanam bi وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا macha allah xool ko boo gisee da nga yaakaar ne dalagul ba ndakate lii mi ngi ko denc waale xale bi yàlla na la yàlla barkeel ay waay yàlla bu la dara catu barke alquranu karim yàlla nga dem ba amal say mbokk njëriñ amal société bi njëriñ amal l'islam njëriñ yow ku jàmbaare nga doyal nga ah ba nag vidéo bi nag day jeex nag xaaral ma doole waa dina ñaar rek ni ko mën a doyalu ma page numéro 191 jël ko bu baax imla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم macha allah ay waay guddal fan yàlla na la yàlla sàmm mbokk yi na ñëpp partage vidéo bi képp ku partage vidéo bi yàlla na la yàlla may doom ji mokkal alxuraan jox ma loxo bi yàlla na la yàlla sàmm doyal nga xanaa léegi doyaloo mais garaaw nangi alxuraan Daara Alaaji As Ndaw daara ji fu mu nekk Kaffrine Kaffrine macha allah lan nga bëgg a wax Alaaji As Ndaw yàlla na ko yàlla fay ah lu tax ngay ko bëgg kaa ñaanal yàlla fay ko lu tax lu mu defal lan la defal moo andi si daara ji fay mu benn dërëm jàngal ma ba mu mokkal allahu akbar